tuma ben alal tay kay du bey du karnak yob dem ni gis nga bâtiment bi dama commencé tabax ko lek mu jeex de jur bi defa demone Allah l'année balé mu de yob ci ndox bey bi ak kar yi yom mu de mu tel won ci jur en tout cas amona juro 300 bi ñom ñom man na jooni ak ñaari témir xar yi ak bey bi lepp dafa dé yob dé na ben na nekutul fi amon na nay nay bi tamitam defon na ñaar fukki ndax mu dé ma déclaré dem Goudiry wax ko dé yop ndax bi nga ko déclaré am nga ndimbal bo xamné jotone nga ko dem na be Goudiry ci gendarmerie yi ma def téméri kar ñaar fukki nak dara ñewul fi ndimbal comme ndimbal dara ñewut mu ne lan ngay dundé lan mo lay jappalé ba nga mëna dundal sa njabot yalla rek moma dund ay sama carte rek dem ay def dem falé lepp falé rek no la rek ci mo nit yi rek ñi li mo andon rek ñoma téyé yop ndimbalé mama am comme amon na nit amon na alal amon na nit bu bari ak nit ak alal yob amon na me yob yalla def mu dem me comme yalla def na ma ngi dunda yalla bax na rek te ji ndax yaangi bey itam duma bey monotuma bey legi monotuma bay legi ah magna legi monotuma bay même kon yi legi duma gis lu bari touti rek la gis nga njabot amo njabot julay jappale ci mbey amul ben dama yore jurom ben doomi jigen mais ñop sey ni kenn ne ku tut fi gis nga ñaar yoy gi nga gis fof ko ku tamitam sey ni de ñu ñew rek kol yaayam mais kenn ne ku fi sauf mam ak sama jabar bu mag bi ker bi waaw sen dundu fi dafa jafé da jafé kay ken kamoko xol nga ker bi nu mu melé man bon bëgna ko collectiré jéxal sama bâtiment bi mais amatul demi ki rek carte rek pour na ma lek ak sama dom bi jéxna lolu rek